asalaamaaleykum mbokk yi déglu dañ leen ak jàmm njiitu réewum Sénégal di Macky Sall keroog bëgg a waa Cour des comptes daal di jébbale seeni rapport yu atum 2015 2016 2017 ci ëllëg sa dafa daal di xamle ne dinañu taxawal nag benn commission boo xam ne daal moom mooy saytu lépp lu jublu nag ci wàllu recommandation yi nga xam ne waa Cour des comptes dañu koo fësal wante tey jii de autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne Macky loolu moom tàmm na ko saa su ne suñu ko jébbalee rapport mu ne dinañu taxawal benn commission wala boog benn comité ngir daal di nag liñetu lépp lu jublu ci la ñu dëxëñ ci biir rapport yooyu te nag li ci yéeme moom mooy daal ne commission comité yooyu du mujj fenn ndax yow colikaay bii di Sud Quotidien bi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi ba ñu ko tabbee ba léegi taxawal na fi nag ay commission ak i comité yu bëri ba ca njëkk moom mooy commission nationale de réforme des institutions ngir xool ba xam lan la ñuy war a mën a jël ci wàllu assises nationales yi ñu ne déet ni waaye bu daal di fi taxawal comité de pilotage du dialogue national ngir fexeen ba xew-xew yi amoon ci wàllu élection présidentielle bi fexeen ba dootuñ ko fi tuddati loolu yëpp colikaay bii di Sud Quotidien di gis kon ne njiitu réew mi moom dafa mel ni daal ne defaat di wax ak i waxaat nag ay mbir ak i jëf yoo xam ne daal def ko fee jotoon a def te loolu yëpp nag lañ ca nemmeeku moom mooy ne mujjul fenn ñu wax ci wàllu feebar bii di coronavirus ndaxte laas yéeni kaay mi ngi ñu xamal ne démb joriñ gi ñu dénk wàllu wér gi yaram di Abdoulaye Diouf Sarr moom daal dinay dalal xel yi wax nag ne réewum Sénégal taxaw na tem ngir fexe ba xeex lépp lu jublu ci wàllu feebar boobu culikaay bii di laas du ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Abdoulaye Diouf Sarr bépp matuwaay boo xam ne nag soxla nañ ko ci wàllu gi ni mel réewum Sénégal am na ko ci biir colikaay bii di Le Témoin suñu naataango yi du ñu xamal ne sax hôpitaux yi di Fann Le Dantec principal Idrissa Pouye bu Grand Yoff ñooñu la ñu daal di tànn ngir su fekkente ne nag am na ñu am feebar boobu ñu yóbbu leen foofu ngir war leen a mën a fàcc ci ni mu waree wante su fekkente ne nag réewum Sénégal ñoom de am nañu matuwaay ngir daal di xeex feebar boobu amuñu nag jumtukaay yi nga xam ne daal moom la ñu soxla ngir jëlee nag ci lu tolloo ko fukk ak ñetti doomu réewum Sénégal ya nekk fa li nga xam ne nag moom mooy ca Wuhan culikaay bii di critique ne fu mu nekk ni nag loolu de moom moo ump nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy waajuru ndongo yooyu nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ndaxte li ñu bëgg moom mooy ci ni mu gën a gaawee seeni doom yi ñu daal di leen indi fii ci même réew culikaay bii di Tribune ne nag démb ñoom sax ñu ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi foofu moom dañoo wax ba seen rongoñ daal di tuuru ci seen dënn ndaxte ñoom dañoo jaaxle ginnaaw keroog ba njiitu réew mi daal di wax daal ne réewum Sénégal munul nag jëlee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seeni doom fële nga xam ne moom mooy ca Wuhan ngir indi leen nag fii nga xam ne daal moom mooy ci biir Sénégal culikaay bii di Vox Populi ne kon Macky daal dinay jooyloo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuru ndongo yi te ñoom nag ñu ngi koy yónnee ab kàddu ndaxte ñu ngi koy xamal ne nañu indi seeni doom ci ni mu gën a gaawee laata ñuy indi seeni néew culikaay bi di Les Échos tamit kàddu yi ni mel sax la daal di fësal ci xëtam bu njëkk di xam ne nag ne ñii di waajuru ndongo yi daal dinañu yuuxu jëmale ko nag ci njiitu réew mi ndaxte ñoom liñ doon bëgg a dégg ci njiitu réew mi dégguñu ko dañoo yaakaaroon sax ne seen dëkk bii di Sénégal ak ko jiite di Macky Sall du leen mës a wan ginnaaw wante dafa mel ni nag ne li ni mel moom moo am ñu wax ci njëndum ak njaayum gerte gi bu atum ren ndaxte culikaay bii di Direct News la mu ca nemmeeku moom mooy baaxul dara waaye ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Sonacos ndaxte dafa mel ni ne li ëpp ci gerte gi daal ñi di chinois yi daal dinañu koy jënd Direct News ne loolu sax suñu maytuwulee gàllankoor gu métti nag la nar a indil waa Sonacos ndaxte ñoom daal su fekkente ne nag campagne bi doxul mën nañu dem sax ba ñu tëj nag kuréel googu fi mu nekk ni sax am na ci lu tollook junni saisonniers yoo xam ne daal dañoo nar a dattal seeni contrat ndaxte liggéey amul foofu nga xam ne de moom mooy ca Sonacos fële ci diwaanu Ndar ginnaaw xeexoo ya fa amoon culikaay bi di waa Grand Place mi ngi ñuy xamal nag ne jàmm dellu si waat na wante foofu nga xam ne de moom mooy ca Guet Ndar ma nga fees dell ak itakader ndaxte ñoom nag bugguñu daal xew-xew ya fa amoon barke démba daal di wéy culikaay bi di waa Grand Place di ñëwaat nag ci yenn ci ay kuréel yoo xam ne dañu ko caxat-caxatee lu ci mel ni siège OMVS bi ak tamit foofu nga xam ne de moom mooy ci agence u Sénélec bi culikaay bi di waa Grand Place di dellu si waat nag ci lan moo waral xeexoo yooyu nga xam ne moom moo amoon foofu nga xam ne de moom mooy ca diwaanu Ndar te mu jublu nag ci wàllu licence de pêche yi wàllu gi ni mel sax tey ji culikaay bi di waa Grand Place di ñu xamal lan mooy tax nag saa su ne ay jafe-jafe di ci faral di am ñu jeexale ko nag ak wàllu lamb culikaay bi di sunu lamb di ñu xamal nag ne juróom benn weer dong de moom moo des ngir ñu daal di ndar képpe nag saison de lutte bi wante dafa mel nii ne kii nga xam ne de moom mooy Gris Bordeaux suñu maytuwulee moom bi moo nar a nekk juróom-ñaareelu yoon boo xam ne daal du am combat juróom-ñaareelu yoon saison blanche suñu naatango yi di ñu xamal ne kii di Gris Bordeaux nekk 3e tigre de Fass ñaar fukki at ak ñett ngi nii daal ba mu tàmbalee bëre am ci lu tolloog ñaar fukki combat ak ñaar fukki victoire ak benn juróom-ñeenti défaite ak tamit ñaari combat yoo xam ne amul verdict fi mu nekk ci weeru juillet la ñu fas yéene ndar keppe lépp lu jublu ci wàllu saison de lutte bi te ba léegi amul benn
benn combat boo xam ne daal ñu ngi koy dégg ne dinañu ko tëggal ki nga xam ne de moom mooy Gris Bordeaux lii moo nekkoon bëxtalukat yi li gën a fës ci biir sulikaay gi ñu leen di ñaanal ñaxte du bës ak jàmm